quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès wal masakin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina muwahhidin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'da ayyuhan nas اتقوا الله تعالى واعلموا أن الزكاة هي ركن الثالث من أركان الإسلام وفيها مصالح عظيمة أعظمها شكر الله تعالى وامتثال أمره بالإنفاق ومنها مواصاة الأغنياء لإخوانهم الفقراء في سد حاجاتهم ومنها تطهير النفس المذكي من البخل والشح والأخلاق الذميمة لقد قال تعالى خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم منها أنها تسبب النماء المال لقوله تعالى وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين اللهم اجعلنا من الذين يخرجون الزكاة لوجهك يا أرحم الراحمين الحمد لله الذي جعل الزكاة من أركان الإسلام والصلاة والسلام على النبي الذي بين لنا أهمية الزكاة في المجتمع الإسلامي عباد الله فمنع الزكاة يسبب أضرارا عظيمة منها الحرمان من هذه المصالح المترتبة على إخراجها ومنها تعريض المال للتلف والهلاك ففي الحديث الذي رواه البراز عن عائشة رضي الله عنها قالت ما خالطت زكاة مالا قط إلا أهلكته وأنتم أيها الإخوة في الله ترون وتسمعون اليوم ما يصيب الأموال من الكوارث التي تطلفها من حريق وغرق ونهب وقصارة وما يصيب الثمار من الآفات التي تقضي عليها أو تنقصها وهذا من عقوبات منع الزكاة ومنها منع القطر من السماء وفي الحديث وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا الخطر من السماء هذه أيها الإخوة والأحباب عقوبات عاجلة وأما عقوبات الآجلة فهي أشد من ذلك قال تعالى والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في النار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون kon mbokk yi ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi dañ koy tënk rek dañ gën koo mën a jariñoo sant boroom bi nga xam ni moo def ci alalu ñi am aq boo xam ni faqir yi ñoo ko moom ak miskin yi azaka mbokk yi bu kenn def ni da ngay dimbali nit wala da nga koy saraxu ko aq la am ci sa alal tey seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom rek lañ war a jaamu kenn waru ko bokkaale te it waruñoo jaamu ku dul moom sellal jaamu nga te benn te wéetal ko di seede ne Seydina Muhammad jaamu yàlla la ab yonentam la yéen nit ñi na ngeen ragal suñu boroom tabaraka wa taala te ngeen xam ni azaka mooy ponk ñetteel ci ponki lislaam yi nekk na ci joxe azaka nag ay xéewal yu rëy rëy ba ca gën a rëy mooy sant yàlla ndax suñu boroom jox la alal bàyyi fi sa nanga bi moroom jox la ngay xéewlu ba mën a desal loo mën a denc ba ren ba déwénte doo ko laal mbokk yi xamal ni suñu boroom dalaa xéewal am nañu la dàq liggéey fuuf métier ma nga ne ba am loola am nañu la ko dàq fuuf te mënu ci am dépense kon yow bu la ci yàlla mayee nga am ci dépense fa tabax ci kër am ci oto bay denc lu dem ren ba déwén la la ci suñu borom comploo ndax comp rek la ca def loo lam la ca comploo jox ko ñàkk nga war koo def kon sant yàlla da cee ne waaye def ndigal suñu borom ci lim digle ci dépenser ci yoonu yàlla waaye tam dimbali goo xamante ni ñi am dañ koy dimbali seen mbokk yi ñàkk ci faj seeni aajo bokk na ca tam njariñal azaka mooy lay laabal bakkanu ki koy joxe ndax yonent bi salaasam suñu borom nee na ko jëlal ci seen àll yi ñoom ñi am alal azaka jooju daf leen di laabal ci nay waaye dafay sellal seen alal bokk na ca tam azaka ndekete dañoo defe ne azaka day wàññi alal waaye day yokk alal bokk na ca njariñal azaka mooy day yokk alal ji mu gën a bari te gën a barkeel
ndax suñ borom moo ni loo dépensé ngir man maa koy remplacer te man kat maay gën ji wërsëgal kuy wërsëgal rek maa la gën a mën a wërsëgal kon suñ borom bu lay remplacer la nga joxoon da lay jox lu ëpp la nga joxe woon. kon mbokk yi nañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañ ñu njariñal azaka ci société islamique bii kon yéen jaamu yàlla yi bañ a joxe azaka dafa bëri ay lor yu mag a mag yu ci nekk bokk na ca maanaam xañ ngoo xamante ni di nga ko xañ sa bopp xéewal yi ma tudd léegi te azaka di ko def ci alal muy màggal alal ji def ci barke maanaam dimbali ñi nga tane sant yàlla muy xéewal yooyu boo nanguwul a joxe azaka doo ko am waaye tam bokk na ca tamit maanaam gaaral booy gaaral sa alal ngir yàqu képp ku bañ a joxe azaka rek na la lenn yow yaa yàq sa alal bu sa alal yàqoo rek yaa ko yàq ndax jële nañ ci xadis boo xam ne Biraaz moo ko solo mu jële ko ca Aïcha mu ni alal ju azaka jaxasoo lu dul yàq na ko lu dul day yàq alal jooju waaye loolu buñ ko waxee duñ ko miim ñun ñii duñu lënt tam ñun waa Sénégal gis nañ tey jamono yi liy am ci alal yi yàqu-yàqu yi am ci alal yi bu dee ñi nga xamante ni dañooy nekk ci marché yi gis nañ marché yi lakk chaque jour nangami million di ci dem cantine yu baree bari lakk mais nañ koy jàngat yenn saa yi chaque lu ñëw rek ñu jiñ ko Senelec ñu jiw rek ñu jiñ ko Senelec lakk gu am ñu jiñ ko Senelec yenn saa yi nag nañ koy jiiñ ñi bañ a génne azaka nañ koy jiiñ ñi bañ a génne azaka tey it yow boo amee sab cantine sax mu leer lan la cantine ba mu dendal borom du génne azaka bu yeboo tux bis lay yàlla ñëw taal ko taalaale sa bos bis lay ñëw yàlla taal ko taalaale sa bos ndax bu le suñu borom dafa ne woon ragal leen fitna ndax du dañ du yam ca ña tooñ dong du yam ca mën ngaa respecté azaka di ko génne marché bi am ku dend ak yow magasin respecté wul azaka du ko génne yàlla ñëw taal magasin taalaale seen magasin yéen ñëpp ndax suñu borom nee na ragal leen fitna ndax du yam ci ñi tooñ dong kon bëri na marché yu lakk ñu defa ne dara la fekk ni kaj bañ a génn borom magasin ba bañ a génne yéen azaka moo taal marché bi moo taal marché bi moo yàq alal ji ñi nga xam ne duñ génne azaka ci jur da ngay gis benn agresseur ñëw fa wala sàcc ñëw romance gétt ga yëpp yow benn nag lañ la génn loo woon nag yi nga yore yëpp benn nga ci waroon a génn wala ñaar nga bañ koo génne ñu ñëw romance gétt ga yëpp yóbbu ngay jooy naan amul sécurité fekk yàlla yónni waayam mu yàq alal ji yàlla yónnee ku yàq alal ji kon yu ci baree bare duñ koy jàngat ci benn jaanib rek mooy ci àdduna rek lañ koy jàngee waaye war nañ koo jàngat nag ci li ñu yàlla santoon ci alal te ñu ne boo leen ko deful ma yàq alal ji bu alal ji yàqoo yenn saa yi nañ koy jiiñ suñu bopp waaye bu ñu koy jiiñ rek Senelec wala yenn saa yi ñu jiiñ ko insécurité rek donte ca la waaye lu ci ëpp ci ñun lay dellu kon nañu góor-góorlu mbokk yi te xam ne ak ñàkk génne azaka maanaam day indi yàqu ci alal yi ndax gis nañ li dal marché yeeg liy dal bu dee mool yi li leen di dal ci seen gaal yeeg nangam boo demee ci mbay gi da ngay gis ku bay ba toolam naat ba mu yaakaar yàlla yebal ay soccet wala ay gunóor wala nangam ñu yàq tool ba wala yàlla téyem ndoxam lépp damm ñu ne nawet bi daa damm nawet bi daa naaweeg wet loolu yépp yenn saa yi azaka daf koy ñàkk génn azaka daf koy waral kon azaka ñàkk génn azaka musiba la beneen bi ci des tam mooy war nañoo jàngal Sénégalais yi nan la ñuy génnee azaka man maa ngi ci marché Grand Thiès wala maa ngi ci marché central am naa magasin bu rëy sama azaka mat na 1 million wala mu mat 500 000 wala 800 000 ma génne ko def ko ay 2000 1000 ci ay enveloppe ñu ni diwee génne azaka maanaam ku ne ma jox la 1000 ku ne ma jox la 2000 mais yàlla sante wu la ko noonu azaka daa war a jooyante kuy bëgg a daanu yow marché bi ñaata borom cantine nga fi nekkal ñoo xamante ni boo leen joxoon 500000 tey ñu feesal seen cantine tey nga xool koo xamante ne leer nañ la cantine nag ma ngi bëgg a daanu mënatu ci sax génn dépense day ñëw di toog rek ndeysaan mais bu demee kër gi dool na mu joxe nga am 500000 booy génne azaka wala 600000 ñëwal jox ko ne ko sa alal la ngi nii ndax alalam la mu dem feccali bikit ba mu fees bu demee nii muy génne azaka ne yow léegi nga jeexal ñàkk yaa ngi yow transporteur nga yaa ngi génne azaka am na leer nañ la am na chauffeur boo xamante ne mi ngi ak taxem bu xant boo xamante ni moteur la paan mënta xëy sax liggéey dépense siiroog lu ne lay def du am dépense jënd jox ko 500000 wala 600000 ci azaka ga mu jënde ko moteur defar otom bu léegi mu bëri oto di génnee azaka ne yow kon noonu méthode yooyu la l'islam jàngale ñu koy génne azaka waaye 2000 1000 koo ko jox bu ko jëndee ataaya mu jeex du am dépense suba loolu l'islam santewu ko ñuy génne azaka noonu ku ne mosal bu ko defee sax mën naa am sax yow mi ko doon génne boo moytul ngistal dal la ca ndax di way génne azaka ñëpp di ko wax ci dëkk bi nga tiitaru yëkkati say dara te fekk ni li ngay génne alalu jàmbur joo koy jox kon nañu xam ne azaka dafa am méthode bu ñu koy génne waaye ñu xam ne tam kon ñàkk génne azaka dana teye mu taw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni amul nit ñoo xamante ne bañ nañoo génne azaka lu dul yàlla tere na taw mu wàcc ci seen suuf kon yéen mbokk yi nañ xam ne lii kat bëggaluma àdduna la rek la biti ji lakk yeeg maanaam jur gi ñuy jëlëg maanaam ndox mi bañ a wàccat
gàncax gi yàqoog loolu yëpp mbugalum àdduna la waaye mbokk yi ndekete mbugalum àllaaxira moo gën a metti suñ borom nee na ñi nga xam ne dañuy denc seen alal bañ cee génn azaka bañ koo def ci yoonu yàlla bañ cee génn azaka yàlla yow yonent bi leeralal leen tiital leen nañu xaar mbugal mu méttee métti muy ñëw boo liggéey bis la bu yowmal xiyaamee yàlla day jël alal ja nam tolloon mu def lépp ay pièces yi 250 wala 100 francs wala 25 wala 10 francs di ko bu soy ci sawara ba mu xonq coy mu di ko paase ci seen wet yi di ko paase ci seen jëy yi di ko paase seen digg ginnaaw ne leen lii mos leen lii mooy alal ji ngeen dencoon bañ cee génne azaka kon mos leen tey li ngeen dencoon bañ cee génne azaka allahumma naqina min alladina yaknizuuna aldahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillah kama yunaqa thawbu alabyadi min addanas rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab tawil lana umrana sahih lana badanan وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله